بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa ay kàddu yu gàtt yu jëm ci suñu mbokki daara yi ak mbokki ñi jàng alquran. seen mbokkum daara la Mokhtar Sylla. dañoo seetlu bu baax ci at yu mujj yi alquran ni ko ndaw ñi songe ci bëgg ko. ndaw ñi song nañ ko ci bëgg ko tabaarakallahu di ci góorgóorlu bu baax loolu muy loo xam ne sant yàlla ci war ndax ndaw ñu daw song alquran moom ak cant rek lañ ci war a def. waaye ñu am ab seetlu bi mooy alquran mi ngi am niveau bu kawe ci Sénégal, ci niveau yu kawe ci xale yi ci wàllu itqaan bi ak mokkal gi ak ci riwaayaat yi. loolu ñu ci sant bu baax sëriñ daara si di leen ci encouragé, waaye di ci sant bu baax Grand Prix Sénico ndax lu ci bare ci loolu ab liggéeyam la. naka jekk alxuraan jaa ngi fi won xale yaa ngi doon góorgóorlu, waaye nag bi ci Grand Prix Sénico duggee ak ay neexalam ak i taxawaayam ak i soññeem ak i formation dafa yéegal niveau bi ci alxuraan ci Sénégal ba mu kawe lool macha allah. waaye ñu seetlu leneen mooy yeneen i shabab yeneen i jeunesse yoo xam ne dañoo jublu alquran ci bëgg ko, waaye ñu am ci ay njuumte mooy di ko jàng ay njàngin yoo xam ne àndut ak itqaan, àndut ak rafetal ga, waaye neexal baat rek la, ànd ak ay yàq yu bari lool te it dafa nuróokum po. ñu war a xam ne alquran nag jàng ko ak jaamu yàlla nag kenn waru cee fo. te itam képp koo xam ne toogoo ci kanam ab sëriñ nga jàng alquran mu déglu la, sëriñ bu man alquran cheikh mutqin nga tatbiq pratique ci kanam alquran mu déglu la, nga ard kaamil bi yépp mu déglu la. soo jàngi alquran boo ko yëgee ak boo ko yëgut yaa ngi yàq. te alquran di ko yàq daganut, yokk ci daganut, wàññi ci daganut. te saa boo jàngee alquran te jëlewoo ko ci gimñu ab sëriñ bu ko man, loo jàpp ne man nga ko mënoo ko. te loo jàpp ne yaa ngi koy njàng wérut, yaa ngi juum, yaa ngi bàyyi loo xam ne waroo ko bàyyi, maa nga yokk lu wata yokk. te alquran kenn du ci yokk kenn du ci wàññi. kon nag maa ngi nasiha sama mbokk yooyu nga xam ne ay shabab lañu yu bëgg alquran, di leen ñaanal tawfiq, waaye di leen nasiha kenn ku bëgg a nekk jànkatu alquran bu wóor, demal ba seeti ab sëriñ bu wér bu man alquran, bu am ijaasa, bu man boo xam ne muttaqin la, nga jàng alquran ci moom mu déglu la. bu la dégloo bale la li ngay jàng wér na nag boobaa nga sañ a jàng ca kaw. ñaareel ba mooy bépp riwaaye boo xam ne da koo dégg rek ci cassette wala ci ab audio wala vidéo, amuloo droit di ko jàng te demoo ci sëriñ moom tam jàng ko ci kanamam ba mu jox la ci ndigal moo xam ne man nga ko. nga xam ne ñu xam ne cheikh yi nga xam ne ñooy kubaraul qurra, man kibaarul qurra, man ngaa jëlee ci ñoom ada, maanaam noo koy jàng mën ko jëlee ci ñoom. waaye nag bu dee daqaayiq ci alquran mënu ko jëlee ci koo xam da koy déglu ci kaset. faaw nga toog ab sëriñ jëlee ko ci gémmiñam. alquranu yuuxadu min afwaahi almashaayix almuttaqinin. alquran ci gémmiñu sëriñ yi ko man lañ koy jëlee. kenn du ko jël ci kaset, kenn du ko jël ci téereb kese, kenn du ko jël ci yewwute, kenn du ko jël ci dégg arab. déedéet, da ngay dem toog ci kanam ab sëriñ nga jàng mu déglu la, jubbanti la ba mu wóor ko ne man nga, mu doon laa doon digal. loolu laa amul lu muy nasiha suñ mbokk yooyu. bu loolu amul nag nga jàpp alxuraan di jàng di neexal rek ñu lay fi tasoog di la yuuxu, nga mu waroon nekk ak jaamu yàlla day mujj ak nekk ay bàkkaar. daa war nekk ak jaamu yàlla ngay am tiyaaba, daa ku jàng alxuraan ku ne da nga war a day nekk ak jaamu yàlla ci yow. waaye nag boo koy jàng te mënoo ko, di ko jànge noonu topp neexal yi rek, di neexal rek topp neexal baat rek, loola lim lay jural mooy ay bàkkaar la nga leen a jural. te nag ab jullit yaakaar naa ne bu demee bay jàng alxuraan am na leneen lu mu bëggul bëggu tegi bàkkaar. kon maa ngi nasiha sama mbokk yooyu ñu gën a góorgóorlu ci jéem a wéral ko ba pare door koo neexal. wér gi mooy farata, neexal gi moom alquran bu wéree rek neex. alquran dafa am jalaaliya am jamaaliya, bàyyi ko ci buur bi tabaaraka wa taala. boo ko jàngee niñ ko wàccee rek mu daal di neex. sa baat naqari naag
mën ngaa neexal ak yëpp day neex alquran moom bu wéree rek neex wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu